bismillahi barke borom Touba ñu fas yéene dikk ak yéen ci lenn ci dénkaane Serigne Mor Diouf Diatty radiyallahu taala anhu. Serigne Mor Diouf Diatty waxoon na ni tool bu baax bii ci la waa kër Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam saxoon faw bu ñu xiifee ba yittewoo aw ñam ñu dikk ci dagan mii wut lu ñu lekk bu ñu lekkee ba noppi dellu ci tool bu baax bii nekk fa ba seenum xel nekk ci wut soxna ñu dikk ci dagan mii wut ku ñu takk fekk seenum may dellu si ci tool bu baax bii. kon mu mel ni dañuy xamal ni sahaaba ya ridwanullahi taala alayhim ajmain lañu nekkoon mooy jëfe ndigal yi ak moytu tere yi ak xam li gën ci ñoom ñu yam ca bañ koo weesu wallahu taala aalam. waa daayira Nourou Darayni ñooy waajal seen conférence bi édition 2026